moom xeetu tàndarma bi moom. xale bu jigéen moo ko tàmmaloon mënatu koo am léegi day fooy boppam. la mu ragal nag mooy bu gisee ay xale daal day tiit ci boppam. la mu ragal mooy ñu faj ko balaa muy def na ko sudul noonu xale yoo xam ne seen yoon nekkul ci coow li. ndax tàmm na loo xam ne daal baaxul. defu ko te nee na daal ragal na daal. te moom xale la jublu ci doomu jàmbur yi daal. moom xale la. moom xale la. te nee na ko yàq. nee na ku jigéen na ko yàq. nee na ku jigéen moo ko tàmmal moo sa séq ak moom ñaari yoon gisatul ku jigéen ki nag muy fooye ci boppam. te maar day taale mën naa dem ca xale ya artu xale yi moo ko fi indi. artu. pour du egg ci xale yi ku ko dimbali faj ko nañ ko déglu attentivement. ma ne ko kuy entraîné boo gisee grand combat doo ko fa bàyyi. Cheikh nañ ko déglu. bu demee ci xale yi day dut ko defati. nañ ko déglu. nañ ko déglu. ayca Chimère ñu déglu waay. dugalal waa ñuy déglu booy bi. booy la de normalement du waa ji de booy la war a doon. xale la muy fooy boppam. booy la war a doon de nekk xale moom. xam nga man daal sama problème mooy li may fooyee sama bopp daanaka mi ngi bëgg a yàgg sama li mu def at ci man te lii nii dem naa ba xam ne lii jëmul kër te dem naa ba du ma lekk lu ma arrangé parce que nekk naa koo xam te ne dama doon jaamu yàlla dëkk fi ma dëkk xale jigéen fu ñu jullee ñoo ko karale ba mu pare ba mu ba jeex tàkk biñ fa nekk di liggéey tamit waaye saa bu ñëwee dañ may ñaanal mais dañuy jékki-jékki ñëwoon na ma diw lan moo xew gisatul la nga ñëw julli fajar daan ma koon tardé ñu set 2 heures de 7 heures dama ko doon matal dama ko doon waxtu dama ko doon matal dem naa ba façon jooy bu ne jooy naa ko te lii tamit mënul continuer mënul wéy te nekk naa ci biir néeg bi di ko def bu un jour yàlla moom sura ba sama yaay dama ci naroon bett te moom sama bettoon la laa doon wax te man amu ko dul sama yaay te sama yaay dafa feebar wérul kon su ma bettee ci yenn yi pour man du ma xam nan laay def loolu mu tax mu gën a ñëw fii nii pour ñu dimbalam ci te yàlla tax lii dañ ci man ñu ma mën a nekkaat sama jàmm yàlla normal mais sant loolu rek moom moo ma soxla yaakaar bu mën a dimbali fekk ma te yàlla tax ba ma wér ma nekkaat sama jàmm yàlla normal parce que li sonal na ma trop yàlla xam na loolu sonal na ma trop. grand affaire bi naka la dikkalee. waaw daanaka dafa amoon benn xale jigéen bu dëkk sama koñ dama doon ñoom dem seen néeg toog di waxtaan. danaa man mosuma xam lu jigéen woddoo parce que Seydina Mohamed mosuma koon xam. mais xale bu jigéen mu ngi ñëw toog di waxtaan damay jékki-jékki façon wax bu ne mu ma koy wax dama ko rafetlu naa mu yow góor jigéen nga lu ne mu ma koy wax mais man dem nag ba loolu moo ma métti ma sekk kooku moom mais bu ko sekk moom ba léegi daal dem naa ba nii laay def di fooyoo sama bopp. waaw parce que da nga seq ak moom benn yoon comprendre nga léegi après sa xel da siy nekk. dama sekk benn yoon ba ñaari yoon sekk na ko moom ñaari yoon. seq ngeen ko ñaari yoon. première fois bi ngeen ko seqee noonu parce que boobu. c'est la première fois tayoo ko woon. tayoo ko woon deuxième fois bi yow yaa dem fekki ko. deuxième fois dama toogaat encore dama foog ni yow toog di waxtaan encore may jug bay dem moo xam ma encore baatu góor jigéen nga yow wala nga doo defar dara. moom këram la nekk. moom foofu la nekk. moom kese moo dëkk. moom moo fa nekkoon ak ay yeneen xale jigéen. d'accord léegi bi nga xamee ne si xaar ngeen ko léegi bi nga demee ba toog instant boobu da nga ko gisatul moo tax nga koy defal sa bopp yow. moom gisatuma ko mais man maanaam boog jo mën naa dem comme miiri maanaam jaay seen bopp ma leen di jox sama bopp man sama woon mooy moom may def loolu moom. ok léegi da ngay toog sa xel nekk si jigéen maanaam boo mënul am jigéen si ngay dem dugg sa biir néeg nekk di fowee sa bopp ba daanu. ba daanu waaw. te mu fi mu toll nii bëgg naa bu bëggee dégg ñemewu ma sax jege xale. parce que xam nga ne da nga feebar. parce que damay ñaan yàlla def lu ëpp. est-ce que doo sentir seen kër doo toog ba mu yàgg nga gis jigéen sa xel nekk si moom. non non loolu moom du ma dal. wala suñu kër su ma liggéey sax du ma fa toog sama nga xarit bi laa dem toog. heure bi yenn heure moo ñëw sangu après génn dem sama yoon. parce que nga gis xale sa xel nekk ci nga dem nga te jamono ji doon nii pour ma liggéey sax problème la. billaay wallahi wala su ma demee tamit sama xel ci nekk noonu laay bàyyi liggéey bi ñëwaat. te gannaaw man li ma gën a soxal mooy paa yi nga xam ne dañoo toog di ma ñaanal dem nañ ba ñëw suñu kër naan ma diw lan la moo xew julli te mënal noo fa may liggéey foofu la maa ngi fay julli te aram loolu amul. lan moo la teree julli yow doo toog ba mu yàgg sa mani wi di génn yow yaa koy génneel sa bopp lan moo la teree julli. man xawma lan la mu yëg arrêté julli bi mun naa xëy julli benn une semaine 2 semaines après damay jékki-jékki arrêté waat ko. mais moom lii di nekk ci man bu dañoon
man lii rek laa bëgg nekk sama yaram bi parce que man li may sentir nii billahi man maa non lan moo nekk ci sa yaram parce que yow li nga may expliqué nii yow loolu maanaam yow yaa ko def ci sa teeyu bakkan parce que yow yaa dem si xëy jigéen ñaari yoon après di dem dugg sa néeg wala dafa am lu lay poussé yow pour ngay def loolu. man xaw ma sax lu may poussé bu ma def parce que ku jigéen bi tax ma def ko man maanaam wax bi mu wax moo ma metti baatu góor jigéen nga moo tax ma dem def loolu ak moom mais mosuma ko def ne ko góor nga parce que bi nga ko wanee ne ko góor nga après boobu jeexul. non boobu léegi sax man ku jigéen boobu léegi pour laa ko gis. depuis boobu ba léegi mosoo tëddaatoo ko ak jigéen. déedéet. comprendre nga léegi nag li tax ngay jóg laa wax di dem di dugg sa néeg di fowee sa bopp loolu ci yow la nekk non. waaw mun. lan moo lay poussé ngay def loolu laa bëgg a xam. waaw daanaka nag boo xoolee xam nga sànq day nga ma benn question. waaw ma bañ na koo wax daanaka li may seetaan xam naa peut-être film porno yi may seetaan tamit. waaw parce que man laaj naa la ndax da ngay seetaan ay film porno nga ne doo ko seetaan. dëgg la maa ngi jégalu dëgg la ci kii boobu. peut être xëy na fi ñu nekkoon loolu moo taxoon mun moo kon wax daal. waaw mais maa ngi jégalu ci loolu noonu nag tamit bu baax. da ngay seetaan ay film porno bu foo toll. waaw si sa téléphone nga koy seetaan. sama téléphone. yow booy seetaan film porno yi ngay génne sa awra bi nekk di ci foofu. des fois sax mun naa ko bañ a seetaan. mun naa sama awra di ci foofu affaire bi génn. da ngay toog nii ba mu yàgg rek sa xel. sama xel nekk chaque jour ñaata yoon nga koy def. mun naa toog ay 2 jours 3 jours du ma ko def. mais su ma xasee ba commencé def ni mun naa toog journée nii chaque instant di ko def. da ngay jékki-jékki rek sa xel nekk si jigéen nga dem dugg def ko. wala sa xel du nekk si jigéen si sa awra bi. sama awra bi lay nekk. maanaam mais boo doo fekk nit bu taxaw wala xale bu jigéen nga gis jigéen wala xale bu ndaw nga dem bëgg koo seq ak moom. non non. loolu moom wax dëgg yàlla ba sax nekkul ci man. dalagu la quoi. déedéet te loolu moom ñaan ma yàlla. sànq ne nga ma da ngay ragal sax di foo di gis ay xale. waaw maanaam waaw boo gisee ma xool maanaam lii nii man bëgguma mu continuer ba pare après ëllëg ma dem def musiba parce que balaa leen di xew maanaam li nekk si man ñu dimbala ma rek man ma bàyyi ko ak ku mu ci mën a dimbala nag te yàlla tax rek man ma bàyyi ko te yàlla tax. balaa ngay dem di def sa kaso xaj na ci. waaw parce que tey sama yaay wérul dafa feebar te sant ni may taw mën na yaakaar. yow dalaa leer ne li nga nekkee nii bu continuer mën nga def loolu. waaw loolu laay bañ nag mënu ko bu continuer xaw ma mais mun na ko def te balaa ma koo def nag ñu dimbala ma ren sama yaay dafa toog ay mbooloo tim ko ñu ne sama doom gisalatuma dara lenn rek la ma meree lu mu jaamu yàlla bi. loolu rek la ma meree mu ne da ngay def lii. déedéet waaye sama ngor mooy ma ko koy wax. yow yaa ak sa yaay rek a dëkk. man maa sama yaay sama magu yaay. ok maanaam bi nga séqee ak xale bu jigéen boobu nga xamante ne nii jàpp nga ne loolu moo déclenché problème bi boobaak léegi ñaata at la. def na ay 8 mois 9 mois léegi. waaw te lay toll. xale bu jigéen boobu yéen a bokkoon koñ. ñoo bokkoon koñ. léegi nekkatul foofu moom. nekkatul yow yaa ngi dëkk foofu ba léegi. maa ngi dëkk si koñ bi ba léegi. ok amul kenn koo xamante ne nii xam na li la dal ni. kenn xamu ko waxuma ko kenn xamu ko. waaw bëgguma sax ma waxoon nit. déedéet parce que des fois nit mu ma ko wax sa problème ëllëg mu ngeen duuloo ci benn affaire rek mu dem waxal la ko mu dem toogee la. comme mieux vaut man ma ñëwoon fii sax man ñu dimbaloo moom nga ne ko dem di ko wax nit. waaw mënuma loolu dem wax nit sama problème déedéet. d'accord yow daal li nga bëgg mooy maanaam ñu jàppale la balaa affaire bi di la ëpp doole. ma ëpp doole loolu rek laa bëgg. ndax fi mu nekk nii yow yaa ngi contrôler sa bopp. maa ngi contrôler sama bopp. est-ce que parfois doo sa xel du si nekk sax nga war a dem ba sa biir néeg wala ci douche bi pour def loolu noonu nga téye sa bopp mosula arrivé. waaw des fois du ma ko defee ci douche bi moom man si biir néeg bi laa koy defee si biir néeg bi rek laa koy defee. ma ne ndax benn instant mës na la arrivé sa xel bi nekk ci nga dem ba sa biir néeg ngay bësante ak sa xol pour bañ ko def. waaw muy bësante sama xol pour bañ koo def. waaw. jour boobu diñ ko def doo ko mujj def wala da nga koy def. non dama koy def. malgré loo bañ il faut nga def ko rek pour nga am jàmm. ma def ko pour ma am jàmm. da nga koy def ba yëg sa bopp rek après nga bàyyi mu seet. te lii mënu continuer daal. lii mënul wëy. est-ce que tamit sa yaay bu la takkaloon jabar peut-être xëy na loolu dina dej la ngay xaar pour takk jabar peut-être boo amee jabar di nga bàyyi loolu. waaw situation bi dafa suñu situation moo doy war rek ndax moo tax sama papa muy gaañoo dafa def na bu may xale. def na 20 ans léegi man maa nekk ak sama yaay taabu du góorgóorlu lu ma am dama koy bokk ak moom. ren sant man sama yaay moom moo ñor naa dem liggéey mu amee ñetti dërëm jox ko ñaar dërëm ci dërëm mu ñaanal ma soxna nag yàlla ko yor mais ça va lii bu dañoon sama yaram man lii rek laa bëgg mu dañ sama yaram mu concentré wu sama yaay sama liggéey ak sama yàlla yu jaamu yàlla bi ba yàlla di mu defar sax ba yàlla di moom mooy soxna loolu rek laa bëgg te yàlla tax ku mu mën a dimbale faj ma rek te yàlla tax ba ma wér billahi wallahi ku mu ci dimbale faj ma ba ma wér laa bëgg te yàlla tax dimbal lépp moo tax mu ñëw fii du dara. D'accord. Merci beaucoup.